ñubon ñe ñu rax way fi bondu fi sax bañu ñu ci di xex ba dugg ci bir pax Senegal di rewudine ak ciossan mawdo bamba barham bu kunte njaasa ku yalla def goor nga la wutil jigen nga lank ne ko fiñu ku def sa pop goor jigen jigen ne la wutil goor nga lank di wut jigen toroxal sa bopp soppe ku lesbien lank leen la yalla san sunu ndaw ñe ngeen bëgg sang way du jall te leen teggi seeni tang dama ni ndaw ñeewu leen ñi jël yoonu safara ngeen topp leen sunu khalifa yi jaarama taxaw ngeen diine gàcce ngalaama geñi wiri wiri jaari ndaari jot nañu bàyyi xel ci ndaare